أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما bokki kon nu ñëw ci jataayub juróomeel ci xadiis ramadaan yi ci téereb sëriñ bi di Nafaa'isu Durar noo ngi toll ci alxadiis athaamin muy xadiisub juróom-ñetteel muy xawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne aksir barilal dikral mawti fàttaliku dee fa inna dikrahu naka ak fàttalikoom yusallika dana la miisal mimma siwaahu ci lu dul moom. xadis bi xadis bu gàtt la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne dee leen bari lu ngeen di fàttaliku dee. nee na kuy fàttaliku dee lu baree bari fu mu toll di fàttaliku dee lépp dana woyof ci moom. su amoon mbégte mu rëy rëy ci àdduna bu fàttalikoo dee mbégte ma du ko yóbbaale ba bewloo ko. su amoon njàqare tamit njàqare lu mu tiis tiis bu fàttalikoo dee dana woyof ci moom toll. fàttaliku dee daal nee na moom ku koy def rek lépp dana woyof ci moom ci àdduna. loolu yonent bi daa bari fu mu ko digle lool bari na lu mu ko daa wax lool ci xadis yi. am na beneen xadis boo xam ne dañ ko caa laaj ne ko yonent bi kan moo gën a am xel ci nit ñi mu ne ki ëpp xel ci nit ñi mooy ki nga xam ne day fàttaliku dee di ko waajal. wax nañ ne képp koo xam ne day bari lu muy fàttaliku dee suñ borom dana ko terale ñetti yëf mooy dana ko defal tawfeexul mu gaawe tuub bu defee bàkkaar dana ko gaaw a tuub. yàlla dana ko defal doylu xol mooy la ko yàlla sedd ci àdduna mu doyloo ko bu baax ak lum néew néew. yàlla dana ko defal it ay cëram sawar ci jaamu yàlla dana sawar ci jaamu yàlla lool mooy koo xam ne daa bari lu muy fàttaliku dee. koo xam ne day fàtte dee nag du ko fàttaliku du ko bëgg sax fàttaliku kooku yàlla dana ko mbugale ci ñetti yëf ci àdduna mooy dana ko xañ tawféex ci ñetti yëf. bu njëkk ba mooy day yéex a tuub du gaaw a tuub. ñaareel bu mooy la ko yàlla sedd di ko doyloo day xir lool ci àdduna. ñetteel bu mooy day tàyyel lool ci jaamu yàlla. kon loolu mooy xadis bu njëkk bi. xadisu ñaareel bi te mooy xadisu juróom-ñeenteel alxadis attaasi'a qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne aksiru bari leen zikrallahi tudd yàlla taala kawe na xataa yaqul ba muy wax almunafiquuna naafiq ya innakum naka yéen muraa'uuna way ngistal ngeen. xadisu juróom-ñeenteel bi ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne dee leen baril lu ngeen di tudd yàlla di ko baril ba naafiq yi dañ leen di tuumaal naan yéen da ngeen di gistal rek li ngeen di def yàlla taxut. fekk munaafiqoon yi ñoom dañ du tudd yàlla lu bari wala yadkuruuna allaha illa qalila ni ko suñ borom waxee. su ko defee buñ gisee kuy tudd yàlla lu bari dañ koy bañ di ko tuumaal di ko saboote di wax naa dañuy gistal. yonent bi nag ne loolu bu leen ko faale yéen daal fu ngeen toll rek di leen tudd yàlla di ko baril di ko def baril ba mu ëppal ci sax ba munaafiqoon ni dañ leen di tuumaal naa yéen kat da ngeen ni ngistal. hadis boobu day soññee rek ci tudd yàlla dëppoog li suñu borom di wax yaa ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. tudd yàlla moom daa kawe lool yonent bi bari na lum ci wax lool. am na benn hadis sax boo xam daa wax ne de leen baril tudd yàlla ba ñi nga xam ne duñ ko def dañ naan ñii moom xanaa dañoo dof ndax xamuñ loola xamuñ li ngeen di def ba xamuñ ni ngeen koy defee ak ni ngeen koy barile. su ko defee ñu leen tuumaal ak saboote naan xanaa da ngeen a dof waaye loolu lépp bu leen ko faale yéen sax leen ci tudd yàlla gi rek te di ko sellal.